Amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes on est avec Pod moom mi nga xamante ni à travers Marodi xam nañ ko à travers les écrans mu nekk nit koo xamante ni ku yàlla baaxal la doon suma frère tey nag bu ñëwee ci bésu Aboubacry Samb fekk ko fi duñ ko laaj lañ ñu fi def waaye on va parler d'actualité ak Pod ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm. waaw mais di la delloo ziar bu baax a baax di kontaan bu baax ci bis bi mais comme ni nga ko waxee rek. Aboubacry Samb moom mooy suñu frère quoi mooy suñu lépp donc tey moom bësam bii moom mënuñu def nii nii rek lañ mënoon def quoi donc vraiment mu neen ku baax quoi nga xam te ne tey plaisir la ñuy am teewee ci bis bi quoi et je pense que daal bis la boo xamante ne yaaññi na quoi soo duggee ci salle di nga xam quoi ok bis la boo xamante ni yaaññi nga mais ngeen di liggéey ak moom mu nekk un artiste bu nga xamante ni en dehors de la musique yéen a ngi liggéey ci ay production est-ce que doon na acteur boo xamante ni sonalul Marodi parce que y a des acteurs ou des actrices dañuy sonal maison de produit. non moom franchement il est irréprochable man je pense que suñu ñëpp meloon ni moom vraiment yaakaar naa ne ñëpp dinañ am contentement bu baax parce que il est très professionnel. Aboubacry Samb dafa jël projet bi daf ko projet am quoi. léegi jamono daf ko ñëw daf ko macha allah lu rafet et tout le monde a apprécié quoi. donc moom c'est notre frère quoi très franchement. ok en tant que frère lan nga koy conseil parce que y a beaucoup de gens yu wax ni moom defatul maanaam woyatul wayu religieux day mbalax lay gën a def. non moom je pense que li muy def mi ngi koy def ba léegi te mi ngi koy mën après bon mbalax bi bon gisuma mu def mbalax mais tey jii nii bon je pense que lu muy way et puis ce qui est important mooy moom kër diine yëpp lay way xam nga donc kër diine yëpp lay way Aboubacry Samb mooy koo xamante ne maanaam tey fépp la boole boppam donc ñëpp ko bëgg te loolu dafa rare quoi donc nga nekk une personne boo xamante ne très appréciée de tous xam nga si lu baax nga koy dégg doo ko dégg vraiment si deleen lu xaw a bon noonu donc vraiment man je l'apprécie énormément très franchement waaye on va parler de l'actualité politique ku ne xam na ni jamono bi woote yi bari na ku ci mel ni Wally Ballago Seck ñu ngi ko ciy tudd ku ci mel ni ki nga xamante ni moo di ñeneen ak ñeneen ñu ngi leen di tudd ci ay dossiers tey en tant que un Sénégalais nga dégg turu Wally Ballago Seck qu'est-ce que ça vous fait? Ouais non Wally moom xam nga un homme comme Wally générosité quoi très franchement da ngay gis sax tabaski suy ñëw nit ñi nga xamante ne daf leen di may ay xar lépp lu baax lu muy def donc c'est un homme boo xamante ne si luñ ko xamee mooy un homme très généreux moo tax am na yenn yoo xamante ne suñ ko si déggee moom vraiment daf ñuy xaw a jaaxal mais dañuy ñaan rek juste rek yàlla def na ko ci sutura waaw parce que mérité na ko quoi nekk na koo xamante ne amal na njëriñ Sénégal vraiment nekk na liggéeykat aussi waaw ça fait un bon moment mi ngi si nekk si milieu bi di liggéey nit ñi gis ne mi ngi évoluer donc loolu rek dañ koy ñaanal juste rek précisément dañ koy ñaanal rek lii nii yëpp mu génn si alhamdulillahi rabbil alamin quoi. ok mais est-ce que du ko indil problème ci carrière am parce que ku ne xam na ni nguur gu fi nekk ñoom du ñu maye dara te ñi nga xamante ni convoqué nañ leen ñëpp ñu ci bari après dañ leen a nëbbu jant bi. waaw bon du question nguur gi fi nekk du ñu maye dara je pense affaire de justice la Sénégal dafa mës a nekk un pays de justice quoi donc tey jii nii suñ ko woowee. amaana bon na dem wuy ji comme un très bon citoyen su demee mu ñëw ñu ñaanal ko rek yàlla defal ko jàmm quoi moi je pense que tey jii nii lenn la ñuy war a éviter mais maanaam nit ku ñu dégg rek ne woo nañ ko rek ñu ne moo def tant que yoon jàpp la ñu juger la ba condamné la kenn mënul wax ne yow yaa def parce que am na lu ñuy waxee présomption d'innocence donc tey jii nii lenn rek lañ koy ñaanal yàlla na si génn ak jàmm moo tax c'est pas facile ngay teel a wax après ce qui est dommage nag mooy ngay gis nit ñoo xamante ne dégg nañ ne woon nañ diw rek nit ñi kontaan comme si nii dañuy yàkkamti woon ñuy jàpp ay nit alors que yaakaar naa ne prison war a ko sax yéene sa noonu vraiment quoi donc man daal damay wax nañ gars yi rafetalaatal xol yi quoi ñu nekk benn. ok pour le cas de Lat Diop CEDEAO prononcé wu na ci jëm ci mbiru Lat Diop tey bi nga gisee communiqué bi naka nga ko déglee. ah ouais bon yëguma ko woon je ne sais pas lan la ñu wax. communiqué nañ par rapport ak xam nga ne nëbb bu ñu ko nëbbu jant bi nee nañ état du Sénégal war na ko jox ay koppar parce que dañ ko jàpp bu ñu ko jàpp teguñu ko fenn. ah bon très sérieusement bon man personnellement kaw Lat Diop je ne comprends pas après da ngay laajte man xam nga rek bëgguma prononcé aussi yenn yoo xamante ne maîtriser wu ma mais soo laajtee dañ la naan dañ ko nit moo ko jiiñ dara te nit ki nekku fii ñuy xaar après bon doo xam mais bon affaire yoon la doo mën a wax parce que maîtriser woo ko mais tey li ñu xamee Lat Diop mooy nit koo xamante ne comme un peu li ñuy wax ci Wally Seck soo demee Guédiawaye soo nee Lat Diop rek ñu ne la il est très généreux moi je pense que genre nit ñooyu noonu dañ nekk ay nit ñu am utilité vraiment ci dëkk bi quoi et je pense que ñooñu noonu mérité wuñu prison quoi. On termine avec coïncider ak sa convocation ñu bari di jàpp que ni di wax naan dafa daw ak dafa def yi yow loolu aussi ban kii nga ci ban jugement nga ci. bon est-ce que dafa daw parce que je pense que su dawoon tey jii nii gars yi dañ koy téye ci aéroport bi peut-être xam nga donc bon moi je pense que après bon doo xam mais c'est très bizarre bon
après mais man moom yii nii yëpp su ñu wootee nit parce que woo nañ fi ay nit dernièrement ñu ñëw ñu laaj leen ay questions ñu wax justifier dem seen yoon donc mën na nekk même chose cas wu Wally Seck te loolu lañ koy ñaanal quoi te man sax loolu laa foog quoi très sérieusement. Ok, on termine avec Mbarodi. Tout à l'heure on a vu benn communiqué bu Fat Bintou def mu ni dafa quitté li nga xamante ni moo di la série Babel pour des problèmes de santé yow nga nekk ci biir kër gi gën ñoo xam li nga xamante ni moo fa xew est-ce que cette information est réelle? waaw bon je pense mais sauf que man très sérieusement bon maintenant xam nga Marodi day màgg dafay am ay kii yu bëri quoi day am ay production yu bëri là on prépare beaucoup de production donc man côté Babel moom du sama domaine quoi très sérieusement mën naa ne ni ngeen ko yëgee laa ko yëgee quoi donc de ce fait tey jii nii maîtriser wu ma si quoi te bëgguma wax loo xamante ne carrément maîtriser wu ma ko quoi très sérieusement quoi. ouais non c'est une femme bien koo xamante ne mën mi sa xamante cool quoi comme toutes les actrices quoi de Marodi. mais est-ce que bi nga jógee au communiqué bi essayé nga ko woo téléphone parce que aussi tamit quoi qu'on puisse dire Mbarodi du kër gu ndaw. non comme li ma loolu dama koy bàyyi ak waa Babel ñu gérer ko Babel bo damay bàyyi waa Babel ñu gérer quoi mais kii quoi. waaw bon après gars yi si mun juger dinañ juger rek mais man comme que maîtriser ma Babel mënu ma si wax quoi comprendre nga. merci beaucoup frère. jaajëfatee merci beaucoup. merci beaucoup amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes on est avec Ibnou Thiam de la série Babel ñuy yëgg ay rumeurs ci série bi mais li ñu fi indi la ñuy waxtaane ba pare bala ñoo dugg ci détails yooyu nga ñëw accompagner ki nga xamante ni moo di Aboubacry Samb on a vu Ibnou yenn artistes yi dañ leen accompagner ci yenn événement yu mag a mag ñu ngi lay xaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal asalaamaaleykum Abou Saliou sama frère. ñu bokk Serigne Saliou te mënuñu ko séddoo. dëgg la sama gars yi maa ngi lay nuyu borom caméraman yu yanj yi. waaw man Ibnou Thiam damay wax ni je suis une personne universelle. une personne boo xamante ni disponible ci képp koo xamante ni sama mbokk artiste nga. ci lépp looy def di ci yëngu. man pare naa pour ñëw jox la sama doole jox la sama xel ñu ànd liggéey parce que damay wax ne rek. aar bi benn la te ñun ñëpp nous sommes des frères. et donc raison pour laquelle tey ci bisu Aboubacry Samb bi nii nga xamante ni daf ma cee yëg. woo ma ci moo tax maa ngi ñëw taxaw jàpp ci liggéey bi comme il se doit. voilà ma posé ko question la fois passée mu ni ma sponsors yi ñëwul sponsors yi dañuy daw pourquoi nitu diine yi bu ñuy amee événement les sponsors dañ leen di fuir loolu mu doon communiqué boo xamante ni moom Aboubacry Samb def na ko. waaw mu doon lu metti parce que tey jii nii boo nee un artiste li koy accompagner ci ginnaaw surtout ngay def un événement c'est les annonceurs ñoo war a ñëw dooleel ko. parce que tey aujourd'hui bu fekkee ne da ngay jaay sa njaay. defe naa ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën a gaaw ci njaay. mais bu fekkee ne nag ñoom dañ koy gis ne ci beneen côté bi nga xamante ni moo ëpp public mooy côté bi nga xamante ni moom la ñuy wax nu ñu koy waxati sax saayir si. comme xam nga mënoo ko tuddee beneen tur lu dul saayir. fa lañ bëgg di impliqué wu. alors c'est leur façon de faire. mais moo tax may wax may lance un appel solennel aux Sénégalais. à ce que ñu ñëw jàppale suñu waykatu religieux yi nga xamante ni ñoo ñuy taggal suñu maam yu baax yi. ñoo ñuy fàttali Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ñuy waxtaanee ci Serigne Touba ñoo ñuy waxtaanee ci Sëñ Babacar ñoo ñuy waxtaanee ci Maulana Cheikh Ibrahim ci Limamou Laye partout. ñii nag ñoom ñoo jara jàppale ñoom ñoo jara indi. sponsorisé leen bu ko sponsor yi defee defuñu yoon defuñu lu jaadu jàppale leen ñi nga xamante ni ñooy tàggkatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yi voilà du ñàkk ba tey ñu waxtaan ci actualité ku ne xam ne ni Wally Ballago Seck interpellé nañ ko ci affaire li nga xamante ni moo di xaalis bu bëree bëri en tant que koo xamante ni yaa ngi suivre actualité aussi tamit di dox ci wàllu politique tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo di les artistes surtout Wally Ballago Seck. bon xam nga dañuy wax ni ñun ñëpp ñu sommes justiciables et que bu fekkee ne tey jii nii ku ci nekk dafa am ci loo nekk yoon woo la nga defoo demal nga wuji ñu leeral bu ñu leeralee ñu xam maanaam Wally Seck c'est un icône fii au Sénégal amul kenn kuy dox Sénégal te bëggoo ko képp ku nekk Sénégal bëgg ko képp ku fi nekk tamit doo ko yéene li nga xamante ni mooy safaan mais li nga xamante ni moom la ñu wax ne moo dal ci kaw man nag leeruma parce que présomption d'innocence boobu noonu dama koy def ci moom parce que jàpp ma ni moom fi mu toll war na mun a dugg ci genre détail yoo xamante ni mooy loolu noonu ma koy ñaanal yàlla mu dem ci jàmm génn ci alhamdulillahi rabbil alamin voilà macha allah on va parler des séries sénégalaises ku ne xam na ni bété amoon na fi ñu gis ki nga xamante ni moo di l'actrice Soumboulou Ndour daal di jékki-jékki gisatuñ ko ci plateau de tournage yi tey ñu xëy sànq ci ngoon ñu jot benn message koo xamante ni dafa bokk ci yow sa xarit la Fat Bintou de la série Babel ñu ni dafa génn série bi pour des raisons de santé yow mi nga xamante ni yaa ngi ci keppaar googu yow mi nga xamante ni yaay bokk ak moom tournage